waaw comme ni ma ko daan defee rek. jërëjëf incha allah rabbi. ça va bien. alhamdulilah. ah. ngeen def ak tàngaay bi. sant yàlla. naka liggéey bi. yow xanaa da nga demoon Bamako. fa laa jógee direct. ay loo koy ñawlu. ah lii de taay maam rek laa ci bëggoon. waaw yaa xam na ma koy jaarale nag waaye nag mu mujjee taay maam. gis nga soxna si taay maam bi ci bëgg. su ma la ko jàppaloon ba bàyyi la ko xàppati la ci ginnaaw gi. fantal la rebord bi rek. déedéet waay. dama ni fooy dox fu ne yow sa morom yaa koy jël pay déggoo ma de. man lii rek. taay maam jàng naa ko 4 ans. ki ma ko jàngaloon loolu rek la daan liggéey. yow li nga wax daal la xel. ma ne. laay waxal ma dégg. Samba la tudd. man ma tudd Laay. dañ la boole ak man. loolu mu am na. bu wax ak Samba waxal ak Laay. yow nag après bu kii demee dinaa la jël hors antenne. ma yem ci Laay. waaw non dinaa la jël hors mais antenne. dama koy expliqué. dama ne ku sa maam yar. ñu commandé la ñawu maam. moom rek u ko mun a ñaw. danaa ñëw ba ñawal la maam booy. xam nga maam rek la taay maam. danaa ci yokk booy. soxna si Ambroise Gomis ba mu daan def défilé yëre tubaab képp la daan def première Miss Saint-Louis maa ko njëkk solal taay maam ñu commencé imposer défilé sol yëre wala dama ne première Miss maam booy maa njëkk a habillé maam yi. yéen seen jogante bi sax. non déedéet du question jogante waaye lañ ma boole. waaw bàyyi ma yem ci Laay Samb ba beneen yoon incha allah. non man dama lay expliquer rek. comprendre dama la koy expliquer pour nga fay fi laa dañ maa boole ak moom. waaw ma yem ci moom ba beneen yoon incha allah. amul benn problème yoon yemul ci benn. wuy ma soxna si taay maam bi. taay maam bi. lu la ci metti après. man daal atelier dal na sama xel daal. defal nii ma ci jot a dégg moom. tey mesure baa ngi. defal ma poitrine. booy day ibbee ko rek. mu ñaan ñëwal. baal ma sëñ bi soxna si baal ma. poitrine ñaar mu ñaan. waaw mu ñaan. ñëwal dafa na ës. mu ñaan. poitrine ñaar la yónni woon anamu. dafa la LK. waaw. LC 200. noyyi. bàyyi respiration bi. lii moom fa ban partie la. mosoo ko gis de noyyi. bàyyi. dafa respiration 3. 3. waaye maa naa ko sol. waaye yow noppi rek. defal nii. mosu ñu la jëlee mesure nii de. lii kay maa ngi koy doog a gis. defal nii melal kuy fële kuy fële. kuy fël plat. defal ma xool. fële 3. fël 3. fes yi. dafa tàng bu mu gudd. waaw déedéet du gudd damay demal gauche droite bàyyi ko mu balancé wu ñëw balancement 3. 3. noppi ndax. mosoo gis lii tournel rotation taxawal ñëwal 12. rotation 12 mujjee naa métti di. pour en cas bu ñu la wooyee ngay gëstu. waaw. diw. noo tudd noo tudd comprendre naa. noo tudd. Kati. Kati nga ne nii. ok ki féete si ginnaaw na le waaw. may nga ko lii ki la gisoo ci ginnaaw def nga nii rotation. lii de lu ma musta sol lay doon. non léegi ñu épaule yëkkati. épaule. waaw ñëw fekk sama dawal ñëw da ngay daw ñëw voilà distance 4 pare na. distance 4 ok alhamdulilah. distance. jeex na de baax na xam nga lu tax ma def ko. waaw distance bi. ok jaabante pied yi. d'accord dem ñëw bi xam nga ñaari tànkay dox. pour ñu mën a xam écart yi. mu bañ a xam maa ngi ñëw de maa ngi comprendre. waaw te boo fóotee bu yàbbee. distance bi moo koy reculer. effectivement dafa distance 4. c'est super. dafa metti ñëw bi dafa metti. yéen ñàkk leen xam erreur la. waaw li ma koy ñëwal doyul. yow mosuma kaa gis. léegi laay ñaata nga ma koy def. ay ak yow. bàyyi bi sa numéro rek. loolu neex na ba dee. waaw doo fay dara. di ko foo nii. yow tamit bàyyi bi sa numéro. léegi def ma téléphone bi voilà. loolu du ñu boole. maa ngi sama téléphone. da nga ko jëlee fii rek. non non bàyyi ko jël fii. def ko si. célibataire nga noonu. ñëw célibataire laa ko def. foo dëkk. kan man soo yu ma fii. ci ginnaaw dong laa dëkk. man nag damay guddee wàcc quoi ay minuit 1 heure par. loolu du problème. waaw parce que il faut ma jël sa mesure lii. waaw. loolu duñ boole. ok boobaa rek ñu ne. d'accord incha allah. yow rek yaay dëkk wala yow rek yaay tëdd. waaw man rek. yaay tëdd. waaw il faut ma jël large bi serré bi. lii. jaral na ma ko. ok d'accord mu léegi xale jigéen dañuy defante. waaw jaral na ma ko. voilà léegi boo ko ko defee. merci beaucoup. mais booy doo ma dem nga seetal ma mu ñaan ni fu mu nekk. Tambinaas. kan Salay. waay. Salay Tamba.
waaw tebbi naa as xale bii nee naa ko dama lay ñawal te doo fay dërëm grâce la lay man nga daaneel atelier bi de kon mais nag dafa nga lu ñaaw sànq loolu laa def client bi man maa ko tax a jóg ngay laaj ban style ñaw mu wax la bi mu bëgg mais soxlu ngay xëccoog man di concurrencer parce que yaba nañ ko ci man ku nekk sa wërsëg de góoma de léegi nga benn yoon ma ni ndaw si rek indil ma ñawal mais loo wax mën naa la ñawal taay déedéet Ambroise ndaw si lim non de góoma de xam nga man ak yow lii moo noonu nar a boole baax na taay maam la bëgg waaw mën naa taay maam waaw am naa droit ni que man mën naa taay maam waaw mais man maa la ko dàq man ñoo yebal ci moom pour defal ko waaye dimbali ma am na loo xam ne gis na ñaari yëkk nag xaj ñu ci nag ci benn daral waaw baax na dinaa dem de yow booy anam waaye yow maa jàmm la yow kii moo la yónni wala maa la yónni bilaay xaalis bi ma joxoon moo réer nga ana 10 000 yi bilaay dama ko teg ci biti bi ñëw bàyyi gisuma ko bilaay nga ana 10 000 yi bilaay wallaay mu ko dig ma rey